revenir ci loolu damay wax ni considère que peuple sénégalais bi ñuy déglu peuple bu éveillé la Ousmane Sonko ba xam li mu wax wala concerté wu na wala mu liir na yaakaar naa ko bind 250 pages sur le pétrole en 2017 pétrole et gaz au Sénégal 2 points chronique d'une spoliation kon bindoon na ci yàgg na ci gëstu ñaareel mooy bi ñuy jëm présidentielle 2019 dafa jagleel benn spécial ressources naturelles boole ko ci li nga xam ne mooy sources yi ñuy tirer recette rien que dans la nomenclature ce que l'État n'a pas même dans le projet de loi de finances et on reparlera encore maintenant concernant Paris kese nekk le volet parce que ça c'est le volet économique et financier il y a d'autres volets il y a le volet environnemental de la transparence il y a le volet juridique de contrat quel type de contrat ngay signé Paris, il faut d'abord nous distinguer les entités. Je ne sais pas si c'est à dessein wala inadvertance wala d'accord dafa distinguer wul état du Sénégal ak Petro c'est différent l'État est une personne morale de droit public. Petrosen, c'est une société régie par l'acte uniforme sur des sociétés nationales. Oui, intervenir ci bloc dañ koy considérer comme un contrat comme compagnie ñoom ñooy ànd defandoo ay opération. bu Ousmane Sonko waxee ne 10% la ñu am mooy Paris Petrosen en phase de recherche. parce que ñetti phase la phase de recherche pour trouver pétrole phase de développement boo trouver pétrole ba xayma ne li nga trouver commercialement exportable code pétrolier di waxee def les infrastructures de pétrole mooy phase de développement nga doog a dem vers l'exploitation phase de recherche Petrosen kenn mënu ko dindi loolu moo nekk contrat foofu laa jëm xam naa dama laa déglu maintenant nag bu ñu ñëwee phase d'exploitation effectivement paaru Petrosen day yokk sous réserve ñoom duñ ko leeral Petrosen bu yokkee am na droit yokk ba 20%. mais bu yokkee ba 20% bi yoon dafay supporter charge wu yokk loolu moo waraloon ngeen gis Abdallah Dionne en 2020 mu ne woon ñu ngi jéem a lever marché financier international pour financer développement projet SNE. damay rappeler mais CP waaw mais quand même di ngeen ma may ma développer parce que laaj ñi il faut ñu adopter une démarche une démarche ba muy wax déglu xam nga dafa technique rek voilà léegi nag loolu mooy paaru Petrosen mooy da koy yokk 20%. moo tax mu yokk ko fii 20% fële mu yokk ba 18%. mais loolu ñu distinguer d'abord le cost oil et le profit oil. parce que contrat pétrolier yi au début fépp ci àdduna bi comme américain ñoo njëkk a def les forages de pétrole avec Edwin Drake en 1870 ñoom seen système boo trouvé dara sa suuf yow yaa moom l'espace aérien loolu moo waral ñoom foofu compagnie yi bu ñu accéder ci ressources dañ naan dem jënd suuf comme ñoom moom suuf exploiter pétrole royalties dañuy fay état mooy redevance ak ay impôts système boobu moom calqué fépp ci àdduna Venezuela muy Arabie Saoudite muy Iran dans les années 30 ba années 70 jusqu'en 1966 où en Indonésie bi mu daanelee Suez daal di indil la notion de contrat de partage de production mooy désormais les ressources pas une compagnie moomatoo la concession mooy yow nañ considérer ressources ku def ñuy wax code des obligations les délégations de service léegi nag partage de production man état maa xam mais da ngay gëstuwee boo trouvé ñi séddoo diggante boobu ba année 80 kenn xamul gerte ci àll ci àdduna si nga gis dëkk yu mel ni Algérie Libye Irak
fépp Iran nit ñi di découvrir seen ressources moomaat ba mu indi ay crise 73 ak choc pétrolier compagnie indi beneen technique tuddee ko lu ñuy wax la notion de distinction entre cost ak profit mooy ñoom daal dañuy dóor dafa am lu mais laisse bi ngay waxee daa ko bëri approche dama la ko nangul bàyyi ma fu ma neexee approche bi ma neexee man dimension historique ba mu leer nit ñi xam li may wax loolu sama droit la may ma ko dëgg la léegi nag bi ñu indee compagnie dañoo dóor état yi ci lan léegi nag ñuy def coût yi ñuy def en phase de recherche et de développement da ngeen ñu koy rembourser wax nga fa 65% d'abord il faut risquer 75% parce que sur la loi ça c'est les contrats qui le déterminent ça c'est les contrats am na contrat yoo xam ne 65% am yoo xam ne 75% nañ dem ci ITIE ñu dem tapé ya contrat ñu xool contrat yi dinañ gis ne am na yoo xam ne en l'espèce bloc Sangomar bi 100 000 barils yi foofu laay ñëw 100 000 barils 75 000 barils su génnee dañ koy rembourser compagnie de production coût de production dem na mu des 25 000 selon barème de production 25 000 yooyu génn comme 100 000 barils Sénégal 20% des 25 000 barils mooy 5% muy 5 000 barils sur 100 000 noonu mooy paaru état pays pétrolier gazier le gaz année bii di ñëw on parle y a le bloc de Sangomar qui est le bloc GTA qui partage gaz 500 millions de ci nekk ñu jox la 35 millions de production de gaz après ñu doog a ñëw ma si diversion yi xam li ma bëgg a wax léegi nag bu état bi amee 5% Petrosen 20% bi bu ñu nee Petrosen am na xam nga état bu ñu ko nee 5% day dem directement trésor Petrosen 20% ay charge am da ciy génn dépense personnelle da ciy génn logistique da ciy génn dépense communication da ciy génn ay bénéfice am en tant que société su ko defee ñu def ko trésor comme non fiscal kenn mënagu ko prévoir xamaguñu Sénégal ñaata coût lay am kon état du Sénégal 5% fiscalité doog a ñëw les sociétés maintenant nag les redevances demal nga def le calcul ça ne dépasse même pas 100 millions ku koy jàpp ne levier fiscal bu dëgg la nañu gérer léegi loolu mooy côté partage de production léegi ñu ñëw ci côté transport à chaque fois dañuy vanter ITIE dugg nañu ITIE vous savez l'ITIE kan moo ko mettre sur pied Tony Blair qui était l'ex-premier ministre du Royaume-Uni ñëpp xam nañ voilà un brigand quelqu'un koo xam ne il est dans le lobbying koo xam ne ay marché lay ut partout dans le monde ITIE dëkk bu mu dem comité national ITIE président wu dëkk ba moo koy Sénégal Madior Fall nekkoon na Mankeur Ndiaye nekkoon Eva Marie est-ce que ñooñu am nañ garantie d'indépendance autre chose dëkk bu mel ni Nigéria ak tojange nga xam ne ressources yi mooy dellu ci population bu mel ni Congo Brazzaville RDC nee na c'est des pays transparents loolu est-ce que yéen am na garantie d'indépendance léegi nag au-delà de la ñu ñëw si wax na assemblée nationale dama xam ne dafa dugg foo xam ne waroon ko xam lu tax Sénégal Guinée Conakry bi ngeen ak Mauritanie ñoo ndax ñoom pour ñu jàllale ressources naturelles président bu ko signé ba pare foog mu am approbation parlementaire fii Sénégal ministre mooy def décret d'approbation ça c'est un recul deuxièmement li nga xam ne mooy cost pétrogaz yi ngeen gis am na 13 ministères yi fa assemblée benn représentant la bu ñuy octroyer les blocs bu fekkee dañoo def appel d'offre la commission et de négociation des contrats pétroliers assemblée benn représentant ministère yi ñoo ko yor avec seen direction loolu est-ce que avancé léegi ma ñëw encore ma daaneel ci benn affaire mooy fi mu ñëw ne recette pétrole année bii di ñëw mooy 51 milliards ñu koy wala ñu ne 16 000 milliards sur 30 ans mooy chaque année plus de 560 là où l'administration collecte en 2021
1176 milliards est-ce que 500 milliards est-ce que 500 milliards ak ci Sénégalais ci espoir est-ce que loolu ay weccit la loolu ay weccit la léegi nag gis-gis bi ñuy proposé en tant que waa Pastef mooy loo xam ne Algérie moom la def en 69 Libye moom la def en 71 Iran moom la def en 53 xam nga mooy lan les ressources naturelles appartiennent au slogan comme ni ko article Sall xëy 2016 ñun li ñuy def xam nga lan la ressources yi ñoo ko moom à 100% notre compagnie nationale les types de contrats que nous avons signés de service et d'association mooy am nañu suñu direction des hydrocarbures am nañu suñu compagnie nationale suñu waree def les ED sismique 2D ñu war ko def suñu amee problème ñu woo benn compagnie boo xam ne spécialisé la ñu fay contrat de service kase suñu waree def sismique 3D ñu woo compagnie boo xam ne da koy ñëw def ko suñu waree def forage lever fonds sur le plan financier daal di ko def su ressources yi génnee 100% tey boo demee Qatar boo demee Arabie Saoudite maintenant nag dinañ la wax modèle bi lu Algérie réussir en 69 Iran réussir ko 50 bu dee Sénégal 2022 xam nga réussir fan lañ bëgg a jëm wàllum code local oui voilà merci contenu local c'est une loi boo xam ne avancé la ñu mun ko reconnaître mais d'abord loi bi 5 pages décret d'approbation yi am nañu génn xamaguñu lan la dëggum parce que xam yoo xam ne aussi nañ ko moytu contenu local mooy sénégalais yi ci main d'œuvre sénégalais yi entreprise yi ci transfert de technologie nan lañuy def ba yëg seen bopp hydrocarbures bu yow ak sa benn d'affaire boo xam ne benn cartel lépp lu ñuy sédd ci ay marché ngeen jël ko séddoo du contenu local ñaareel bi mooy contenu local indi ñetti régime dafa am lu ñuy wax le régime exclusif le régime non exclusif et le régime mixte le régime exclusif mooy loo xam ne sénégalais yi kese ñoo ko mën kon benn compagnie amul droit jox ko keneen ku dul Sénégal le régime non exclusif mooy loo xam ne sénégalais yi baax mënuñ ko bu baax may compagnie yi ñu dem à des sous-traitances ou à des contrats avec ñeneen troisième mooy lu ñuy wax le régime mixte mais xam nga ban problème moom li may wax d'application modalité de mise en œuvre ñu dem le listing pas exhaustif serait un peu prétentieux li ëpp solo de l'essentiel dans les activités dans le secteur pétrolier pour mën a xam lan mooy loo xam ne travaux yi léegi nag feneen fi ngay waxee au-delà de réforme bi am 2019 indiwul grand chose parce que li ma la wax le modèle contractuel parce que le modèle contractuel et vous n'avez même pas lu le code de 90 j'ai fait mon spécialisation sur le droit pétrolier xanaa nag bind sama mémoire j'ai fait des études sur ça bind si mémoire li ma bëgg a wax foofu mooy lu tax ma ne indiwul grande chose mooy durée de concession yi la wàññi jëlee ko 45% en phase d'exploitation mais en phase de recherche malheureusement